ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان حمدته حمدا يسوق سرمدا لغيرنا إبليس سوقنا. bismillah naafila guddik fukkeel ga ak juróom ñaar ku ci julli fukki rakaa bu ci ne nga jàng ci fatiha benn yoon ak inna anzalnaahu ba saar wi jeex ñaari yoon ak qul huwallahu ahad ba saar wi jeex ñaari yoon. dees na ko ci bindal tuyaaba ci tool bi limu ka njëkk a gëm yàlla ba ca ko mujjee gëm. bu fekkee dafa tawatoon dana wér, bu amee woon bor yàlla dana ko fay, bu nekkoon ci njàqare dees na wuññi njàqare la te dees na ko musal ci sawara insha allah. yàlla na sama borom defal nu dégg ak topp te nangul nu mboolem suñuy jaamu yàlla te jéggal nu rëcc rëcc yi barkeb Seexul Xadiim. ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان حمدته حمدا يسوق سرمدا لغيرنا إبليس سوق نكمدا.